You come and see me, Shimoy Buture. Don't be a knacker in love. I'm busy. Living that in the morning, worldwide world. Welcome to yet another edition of the Bercy Dem Dikk. Mbokki yi mbokk ñuy sétan ñu leen wax assalamu alaykum di leen nuyu di leen ziar di leen wax ne señ doomi ne señ Khalid mom la mën touré Cisco and ak Alifou tay ci studios ndaw production fi ci Oslo Alifou na nga def sama rek Cisco ñu leen na nuyu yeen ñepp señ mbokki Sénégal ngeen ci Scandinavia America fu ne jaamani yeen ñepp nuyu nañ leen ñi ñuy nuyu bu du gëna ci tebu nañ wax ku nekk loxo wax bi nak diko nakable diko xecce diko tawi ñepp xamne lutax ñu ñew fi parce que tay yépp ci internet bi buzz ba ci dem on né dafa am concept bu bes buñu indi pour à Bercy bi reine bu Wally bala ko sék na la teggal bi par aji foon ban package ban concept ngeen ñu Cisco fim nekk dañ ñew package bo xamne am fen package bu yombo bo xamne arrangé na ñepp ñuy inform ñep rek ne fi nekk ñu dulen pour stress package bi dafa inclusive yeb flight return ticket first class coach bo xamne daf leen pick si from airport bi ba pare drop leen back to airport ba pare drop leen si Bercy bi pigat leen off manam dañ package bi dana fay ñu jox la avion bu la yobu bes pari auto bu la jël yobu la ba ci hotel waaw hotel bi nga dina bo ewo boy dem ci Bercy ñu jox la certificate nga dem bi duga ci bi boy ñu bitam ñu wal waaw indi wal la sabi indi wal la sabi ka loolu ni pour def rek moy pack sen bagage ye ñun ñu dekk Oslo package bi 4000 krona la si bi 4000 krona bi so demé ba airport jël sa flight dinañ la pick up from my Paris airport yobul la sa hotel ba paré Saturday bi day show bi ñu pick la wat from sa hotel yobul la si Bercy bi jox la sa Bercy entrance ticket su show bi rajé ñu délo wat la sa hotel nak lu ne ha taw na fi ci dal way bu gën na fay wala musu fay am bi mo musu fay am né na ta yombal na yombal na dañ ko yombal la ñepp wala nga ay fu dem na lan mo tax ngeen na préparer concept bi gis na ni dal dafa mel ni yeen ngeen na yomb wa so gi sen ñu préparer yi because dañ xamné wali dafa bari fans Scandinavia bari fans Europe bi bari fans place yu bari so fim nekk nak motax ñu préparer package bi pour nga xamné ñun ñu bëggal dem ñepp dinañ meet up together ñepp dem wone suñu bopa support ci wali jappalé wali wa di gëna wa bari nak ñu leen paré lu ngeen ci def wa paré ñun ñoo paré wa ñun ñu ngeen ñëw suñ doole wa sen gaay am doole a di ñun ñu ngeen ñëw doole waxtaan na ma bu wa ñu waxtaan ya xamal ma ne concept rek nekk pour noor bi parce que noor bi ko ko xamné bu gëna ci kër bi ci yoro mo yo ali fu wa Suivez mom ma bu touré képp ko xamné bu nga package bi Suivez mom ngay contact ba paré so ngé so nekké Angleterre medun jaay ak babu jaay sala wa bo gué ticket bi do démé ci ñoom dinañ la jox package bi dégg na Angleterre sax légui avion dina ñëw dinañ am poste tam bu ñëw ñu dem né Germany ñu né képp ko xamné ya ngi tundu Germany bo contacté Tchèque mom tam dina la jox paquet bi dina la dina mëna fay ci mom jox la sa billet bi nga xamné mom mo la yëg bu Bercy waaw légui ay té bu faati del mat tamit del mat tamit dina na am na fa ko tuda ramulo waaw ba xamné mom amé yépp comme niñ ko défé fi dal walé tan gën na ak wali sé défanté wali rek won wali fu ñu tollu parce que wali daf fi bari fans ba para li du tay dafa commencé sa papa tion bugel buñu bëgga papa tion motax ñu bëgga wali tax da nga nak yo papa tion sa baye ah wali no bëgga papa tion mais ali fur deug man bima dégg ci mbéd bi dem na bi amérique kay amérique préparé ni ñoo préparé Bercy djégi na tayo bu ma demone dama tip fo né bu ñëwé dal ci ko gaay pari ko waxtaan ñoom am sa tuntum ba na ñoom ak ñoom gaay ñoom rahu gaay ne mom ñuy préparer Bercy biir pari gëj nañu gis preparation bobu non ci bi bu concert naré dalé bi taw concert sénégalais dalé bi taw bi pari ma ñëw Oslo nak yeen yow ci gënaaw rek do nañ di waxtaan sax dégg na ci pays ak seen Québec yi man dama ci dem parce que fokk na né képp ko xamné fimu nekk ya ngi préparer Bercy
Joy!